sa matin nga may kar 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 di enchaîner ay appel lu xew soxna la nga don def suñu keur yow lima don def sen keur mom nga may laaj est ce do ko laaj kam yow la don sen est ce soxna la nga sekk sama grand frère soxna sa yon nekku ci soko beugé xam da ngay dem laaj ko sa grand frère sama yon fuppu la ci te bul faté man ak yow luñu jotta sekk gis nga yow luñu jotta sekk lolu lu passé la man sama présent instant yi ci la nekk té bo bëggé xam luma sëkk ak sa frère bama ñëw seen kër sétuma la mom la doon sét nga dem laj ko lan la sékkon ak mom kon da nga japp né loolu c'est le passé ba tax nga mëna dugga sama galé gis nga yow suma xamone né sa yu ñak fayda yi mo tax nga may wo kon fi duma fi tek sama tank yow lu tax nga manké yow da nga rar way yow eh taxul fi eh bay sama loxo yow xawma lan nga djublu mais boudé sama digënté grand frère mo la taxa djub na la lér na né do fi neexlé tank man mangi dund yow bu sul fi ngay deugër deugërlu té bul faté né borom jabat nga ko sekkal sa yonekul ci lolou bu lijeent sama fi sof manke bay beugam mo ki dafa dofula lan putain man ak yow jam na sama mag gi ne ma daram wa sa wax di lo jonga mani demu mer daf ma gude wo sama ya neen sa dina fi ñone na manar man koy tax ba li lan la taxi fi bi ma ga jonga ba li lan la ni bay boy deug la ya xamul lan la jana ba xel de Donc yow da nga jël ses décisions après nga ñeu yëgal ma quoi yëgal ma la dé kan mo fota jël décision yow et pourquoi tu m'as rien dit daf ma côté wo ta bo yëm wo ko bi nga ñeu fekk na man ma tudd bi yag OK cette fois-ci je vais laisser passer pour une semaine c'est pas grave mais prochaine fois prochaine fois je te mets à cœur. OK. Ça va jeune fille? Ça va alhamdoulillah. C'est bien. Bien. OK. Pour vacances une semaine amul problème. Man nga fi rester. Mais fi sama cœur là. Man may décider. Bëgguma fi tiambal. Dugu genn buguma nit bu eppal bu beuri wax ay sinap fi jaar fi lijeentul lu sa yoon nekul surtout est-ce qu'on est d'accord d'accord pas de problème man genn dem ci bi jeena ba ni dem ci bi dom jangou andi ko fiñ te isa dafa bëgg jigéen mo da soona duñ tool jaxlé na torop ñam na sax jour problème sax jour jaxlé ma gis na ni rek nga ni jaxlé wol jamais xam lu moy problème instant yi vérité bi la bëgg wax zal la soona à tout moment zal mën na yek vérité bi wax jojo xola jaru sax nga ci avancer kon yow lolu yaangi xalat tok un jour wax ko zal
Soana, suma ko ko legi. Atu mama man yek vérité bi legi man nan lay def? Mais aji soona du mama bi. Période bi nga waré wax deug passé na. Nga tok ba heure bi diko neub affaire bi. Ga bëgg taxaw un bonjour rek dang koy wax vérité. Lolu mom dama la koy wax tay. Soat nga gis ma nga ñak ma baña gis. Bis boko ko waxé di nga am lu la nakari ci sa aduna. Lu leer nak la lay wax. Yow est ce que wër nga? Wa legi man nan lay def? Tok mu toalé. Début bi waxoko dara ba heure bi fi du mama wax xamna la nak gis nga loolu dang koy def ding ko def mais gis nga loolu bis boko defé problème yu meuna impacter ci sa life mëno ko sax xam ba nga bëgg dund bu tranquille nga nek ci jamm sonu man essay tranquillement bo waxé vérité bi nak ci ngay gëna té partiku dama lay wax nak xamna la dé yow mama bi xalat nga loolu kon yow loolu ya ngay def ci sa esprit yow gënal ci li nga nek bien sûr waxo ko deug ba heure bi du mama bi régler sa bop nga dund sa dund li nga nan dundé ba heure bi continuer ko yalla mi ngi lay sutural ba heure bi pourquoi pas mëno ko continuer nga bëgg taxaw rek un bonjour nga né da ngay wax deug bi soko waxé di nga mat sa loxo bi tax dé té di nga né soxna waxon dama ko man nak duma mako waxon nako mako xamon nako lér na yo da say mo la gisé rek nga né ma bu wax ba kañ waxa da nga deugar bop bis bo waxe di nga am lu la metti te di nga ni waxon na la ak yow suñu la wax loy wax loko bëgg wax dom ci dom jam waxal da nga deugar bop rek waxal bo waxe du ko rythme ba ngay dé luma la wax nak do ko def sa xelu bop doy na la waye bis boko ko waxe di nga ni soxla ko do tabu boba nak mo wo gina ci li nga nek waye ah sama jale na dana sa jubi yaangi ni bil def sa teen bu tuba def sa robe la classe beug jeul problème yanako pour lan xalé bu ndaw gennal ci sa yi nga nek ta tan yi nak beug na nga doxontu ci marché bi xol harcèlement fam nga beug ma ray amna sama bien copine bo xamné yimi jaay so paré mo bolé la ak mom defal lolou est ce que zal dina jibi kon paré bu mu jaaxal du dem batay mom dalay waj batay man xamna na sama copine band nga na te dama do redoubler de ay mo ron ni ma lay yobbu yow kay na saxal sel mais nak ma copine bëgguma ngay nek ci ben problème mo bëgg ngay nek ci jamm life bi dafa neex ñoo fi ko saxal wuy sonu ma ko ngay yégué sama lal bi lalu ki fa la ni ci yégué metti na sama lalu mak lalu ma safla fi def ay jëna ba kër ga du fi de ni nga yegge sama lal bi lalu kilifa la ma sama yo nek sama lalu mak lalu ma safla fi def monsieur ngi ci biir dama kay wo de yow wala en parlant de monsieur mich yow nekat yow dundo bu neur yow la yow li ngay dundu nekat jeyna ba salam min bi tejeul mako ka dafa xam bopam sikki mom bu tax sama sey bi yow xana da nga faté ni 21ème siècle lañ ne sa jikko je bu lo joxul sa valeur dem nga wori kenen bato bu dem bato ko ay kone gi dir wax wax oyof sa gemign gi mu nal fi amul ay timbit chambar amul ay sinap amul ay sous man nga xamne sinap da bok ci ma legue jaynaba regleel bul tax sama sey bi bu meune na vous pouvez disposer mais tes yeux man ma regleel man na ki ci keur yu du yom jaynaba yow sa vacances du egg yow yow bu yabo sey bi nga nara tax yow bu yabo deug bu jot dañ koy wax amal dina amo mer legui wax ko ñak nga fayda torop wa wuy ma sax da ñu yeggal man dama bëgg sango réfléchir touti changer suma paré ñu soko ndé sa kaw jëk ki kala dé no jeyna ba yi dama tit ma douche ma ngi né bo bëggé sango nga jëk ma défra la nga sango té man damay togi añ du yañ may dégg tu peux disposer régler taxna sama sey bi nga bëgg tasté du boko nang yow vous pouvez disposer kërëm gu rafet gi nekati nit dé dina yor lu né gañi ñepp tek ci seen ba ta amu bonheur ci nga kër gi ni mel jëkke ji diko traiter de n'importe quoi man dama je comprends pas ci li ken xamul la man dama tit man ku wax li rek bay la ca dess ken xamul la ci ñu sang li ma
yow depuis bama la oyé ba lég nga taxaloma fi ba heure bi eh duma sa dom ba nga ma yuxu de waxal ak man tank deng dafa am si yuma nekkon deng li mala wax ma yuxu wat nak ok d'accord soxna man xamna ne yak adja du ngeen neubante dara lu yendu ci mom fanan ci yow ngir yalla dama la ko ñaan hein nga wax ma sama dom ci la nek man faré na pour lepp lepp lo ma laaj wala lepp lo ma wax lepp lo bëgg man mën na la ko defal en fait juste rek xam sama dom ci la la nek fan la nek papa nak neexul ba neexul way papa yow kuma yap nga kon papa yow naaj bu tang bi nga ma déplacer wo lepp yow li mo taxone nga may nga genn ma ci naaj bu tang bi dima kar karé téléphone papa sa dom nga may laaj gis nga sa dom bu féké da nga yaakar ni pour tek ko beut su dé man na do ko mësa tek beut yow papa xalaatone nga bis bu melni ak yow fiñu jaar ak yow lepp nga daw say responsabilité ñulay wo faalé woñu lijeenti woñ da nga xam dama mu téewon jéemuma ko sax xam jéemuma ko lijeenti bu féké sa dom gi nga sa dom adja sax bu paré won pour nga gis sa dom man mako do nang yow nak ku yabaté nga ku xamul sa bop nga yow d'après li nga def lepp nga taxaw finalement ay sama dom li wak lag lañ suma xamone ni sa affaire yu ñak fayda yi nga may doye kon fi duma fi tek sama tank yabaté nga torop way eh soxna mëno ko dem en fait bay sama soxna gis nga li ngay ni def ni baaxul ci xalé baaxul ci mom il est temps mu gis papam yow xalaatone nga bis bu melni bo xalaatewone di ngi soxla kon bañ la soxla di nga taxaw téewon au moins sa dom sax judd mën la gis mais nga tok ba heure bi nga taxaw taxola buma wowati ci ñak fay te bu may demat bu jappat sama loxo deeng nga li mala wax ñi nak actuellement ci xel mu sel la wara mëna liggéey ak yalla buma fi fek xaar ma préparer man xaar aji soda ndiem yaay gaynde armo neexul ba neexul nak
yalla da mën sak fagu jaay man dama bëgg ko xamni nit bo xamni ha am fil la mëna assumer lu ngay wax am fi jakarlo nit ki comme nima koy defé ni niko eh do lay waxal wax lay mëna dé dama considéré mo fi di ciuki la lu ma sax té ño xamni ño jégué dé ak ño mëna xassé lool dama ka sétlu té yow la ngay wax ni féké dé la ño jakarlo mo wax mako wala nga am fi le bobu ngay prétendre kay lu ngay wax ni dara saxuma ci kon koy waxal man ngay melni kuy dem carnaval waxuma ko yow nga nan da ngay tuddu kuy dem seumb say no yoy ce rose bu upp ba nga feug jaay to des france ñu bëgg raay feug jaay man sa france bi xawma france lu mu do na gennu ba gis xalé jigeen suñu voyager ba ñew niñ koy défé war nga xol ñoon dé sans sa comportement 1 2 3 Paris grefage bébé bu féké da nga bëgg dem est ce que tamit dooma ko wax ma jappalé la ci man dama la nawlo bo bëgge dem wax ma 1 2 3 France 1 2 3 Paris yow bu fékkon ba nga mais féké da nga bëgg dem tu me le dis hein bo ñëwoon peut-être ma sarah la passe ki bi billet d'avion bi ah wax ji ci bopam momu commencé so té ma dama mënu nek fi di waccé tout temps sama valeur di wax ak yow yow ndax yow bonne valeur mo nek dama lay wax rek ma bonne valeur mo nek ci yow sama bopam la mo nek ci yow la la ti la mo ko yow tout temps té dama tout yow wax ak gay mu ñu karam mo giri ko so ci yow sonay la moy c'est un problème lissa yi la moy c'est un problème ya mën ngeen ya ñaar comme xaj ak mous mais ay mag ngeen soyez civilisé may won ci bi di préparer wu ngeen nek fi di def fi do do ko fay jaar gis na yow xam nga la la bëgg nga xam bu féké da am lu ma bëgg wax tourné lako ci yow ka amo fit bi nga jël sa ku ñaak ki ñaak valeur bi ni solo mel kuy dem carnaval vu que mom xamul valeuru solo sa valeur de solo nga wax mako valeur dié d'accord féké da am lu ma bëgg wax tu me dis soxna mom dafa mëna sansé ni wa soxna wi ma yow ñu wala li sa mi gan la gan yo mëna muñal ganu lan gan gi di yewi ay bay neexu ta muñal gan gi dafa yagg néna la li sa bu ko top xam nga lan la lay xam bal ñaari baat ñu wax nga ñew dima attaquer su fekke man ak yow fi ñu wara dem mom mi da fay dem man duma and ak mom ba suy dem nga ko wañi ko deureul bi gis nga ki karamam gi nim ko tayé tu penses que dina and ak yeen ni tu penses vraiment tu me vois man buma xamone ni yow deug pour man carnaval ngay dem di wala dem ci ay genre manifestation yo no waye lan la ala fe mais li sa soxna la moy c'est problème ce ki nga wara waxal gis nga ce ki man duma and ak mom dama lay wax lu leer nañ bu fekke da fay dem ma bay len yeen ñaar ngeen dem man ma to bal na la ko bébé mën nga dem yeen ñaar instant yi ni seen couleur yu upp mën ngeen and man mënu nga wacce sa mbop tout temps di obligé di wacce sa mbop pour and ak yeen ngeen di mel ni dem ka mo kaw mi ngi non tok di la xass bu sa wona dama nan sansé dang koy mën sansé dang koy mën nga song nga melne bouti ken xamul loy dur ak say mom way mer ala fe way ki xana mom France gi moy tutoro xana mom bopam bi bok ci ki xana do koy ci salon yu bax yi ñoy defal gene phasean yi gis nga nak adja xam nga lan la la bëgg xam nga ki mi ngi may yeb te ki suma yabé ci yeb la dama bëgg nga wax ak mom man duma moromam man bu fekke dang ko ragal man ragaluma ko bu fekke day soukeur sa café nga wax mako taxalon fañ doon dem dama dematul fen ma ngi ñibi wa soxna mi lu ko dal ba dem fay la prof nek ci di la